mooy ki koy saytu da koo bind du samay wax du waxi kenn diine jii nga xam ne ji ma nga tàmbalee ci suñu maam Adama ñu koy parfaire ba ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba la ko yenent bi dénk kon nag ndénkaane buñ la ko dénkee da nga koy fonkeel woo xam ne bii nii rek la mën a demee ndaxte diine l'islam fa mu jóge dafa sori dafa metti loo xam ne derete ko jënd dereti ay gor deretu ay jàmbaar bàyyi njaboot bàyyi soxna bàyyi doom wëlbati ko jaayanteeg yàlla dem xare ji ñii faatu seeni doom doonu jirim seeni soxna doon ay jëtun ñu jënd ko loolu kenn du ko fowe ba nga xam ne bii ku ci ne am nga ci part de responsabilité ndaxte man jàppoon naa ni tey jii bu yonent bi woote woon jihaad ñun ñëpp dinañ dem lu deret jënd nag lu bakkan jënd nag day loo xam ne lu rëy la lu am solo loo xam ne ñun ñëpp war nañoo fexe ba sàmmoog moom te mooy lii nga xam ne rek ci la sëñ Muntaxa tënku kon lii mooy li nga xam ne moo xew sëñ Touba nag moom bés bu nekk muy woneeti ni moom la yàlla dénk diine ji bés bu nekk muy wane ni rek mooy kuutaangeeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bés bu nekk bindam ya nga xam ne ba mu ko bindeeg léegi ëpp na téeméeri at bés bu nekk rek ñu teg ci suñu bët muy loo xam ne lii lu wér la ñoo ngi saraw waaw xam nga jumaa ji jàkka ji ubbi nañ ko gis ngeen ni def nañu li nga xam ne lii mooy li ñu tuddee matuwaay yi nga xam ne nañ ko def mooy les gestes barrières ma ne diggante nit ñi gis ngeen ko ñëpp sol nañuy masque bu ñuy dugg tamit gis ngeen raxasukaay yi ni mu wëree jumaa ji gel yi ku nekk nga yor sax gel ci sa poche taalibe yu baax maa ngi ciy profité gërëm leen ñoo ngi ñawi masque di ko fi def ndax ku amul masque ñu jox la ko kon ubbi nañu jumaa ji waaye dañuy respecter li ñuy wax les mesures barrières li tax àjjuma ñu jële weesu la sax ñu xaw ko limité dañ doon tenter expérience boo xam ne tàmmal nit ñi parce que julli gi bu ñu daan julli dañuy def mbagg ak mbagg tànk ak mbagg tànk ak tànk waaye léegi gis nga geste barrière yi ci biir ak ci biti nit ñi ñoo koy adopté seen bopp moo tax nga xam ni taalibe sëñ Tuubaa yi ñu discipliné lañu xam nañu ndigal li nga xam ne sëñ Muntaxa joxe na ko ba mu waxee rek la ñuy jëfee. waa imaam maa ngi koy gërëm di ko sant suñu gi imaam Cheikh Mouhamadul Moustapha mu sëñ Abdoul Khadr ak Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne bii mooy suñu imaam mi mu fi bàyyi xutba bi ni mu ko xutbaa daf ko tënk pour jullit yëpp taalibey murit yi ci loolu dama leen wax ca njàlbeen ñi leen ñun benn référentiel la ñu am mooy xaadimu rasul mooy Serigne Touba suñu viatique suñu livre de chevet mooy li mu digle ak li mu wax ci loolu la ñuy tënku àddina nag ni mu ko waxee ci xutbaam sëñ Saliou Mbacke daan na wax yàlla ku ko fàtte da koo neex ndax boo ko fàttee dina la yebal loo xam ne di nga ko fàttaliku te li xew muy scientifique yi muy les hommes yi nga xam ni c'est les spécialistes en médecine ku ci nekk xamul source bi nga xam ne bii mooy li nga xam ne mooy Covid 19 ñu mën a jàpp ni rek. day tege boo xam ne yàlla moo ko teg nit ñi yàlla nag fu ko jaam yi fàttee da koo neex ndaxte lu tuuti bu ko yeblee ñëpp xam ne lii ci yàlla te lii ñëpp xam nañ ni lu jóge ci suñu borom la yàlla nag bu fekkee ni bii dans tous les actes de la vie loo ci sooraalewul yàlla bu ci yàlla génnee rek nga xam ne lii yàlla génn na ci kon ni sëriñ bi wax imam bi wax ko ni ko nañ dellu ci yàlla na ñuy jël suñuy acte quotidien na ñuy jël ni ñuy dundee te lu ci nekk ñu jël ci dugal ci yàlla xool la ca yàlla gërëm ak la nga xam ne lii yàlla gërëmu ko ci ndaxte nit kat lu yàlla gërëmul lu ne bu ca duggee bu doxee tuuti war naa jàpp ni lii yàlla gërëmu ko ndax dina teg am ay gàllankoor yoo xam ne dina xam ne lii du gàllankooru nit ci sama borom la jóge dëkk yëpp nga xam ne tëj nañu seeni frontière benn avion dematul société yi nee nañu ñi toog seen kër ku ci nekk yaa ngi ŋaaw sa gémmiñ nee nañu nañuy raxas te loolu lépp ay recommandation diine la diine dafa bëgg
ñuy jàpp juróomi yoon par bés wala lu ko ëpp diina bëgg na ñu téye suñu làmmiñ téye suñu tànk moytu dox boo xam ne bii dox inutile la yéeneen tey jàmm suñu loxo yii nay laal lu set loo xam ne lii doonu ko yebal foo xam ne dinañ am yeddange maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy jàngal nit ñi jàpp ba ñu nit ñi tàmbaleeg satala bi mu raxasee loxo ndijoor bëgg a dem ci càmmoñ dafa ni ko déedéet jàpp du noonu léegi bala ngaa dem ci loxo bii loo ko wax ñu ne ko Fall luñ koy wax mu ni ko da ngay wax loxo bii nga raxas dootuma ko yebal fu mu warul la dem dootul laal lu mu warul la laal dootul def loo xam ne lii yàlla gërëmu ko nga doog a dem ci beneen loxo bi wax ak moom noonu ni gémmiñ gi dootul def mukk loo xam wala mu wax loo xam ne li jubul loolu mooy code de conduite boo xam ni jullit yépp ñoo ci war a tënku te bu ñu tënkoo ci loolu tuubal suñu borom yàlla dimbali ñu am nañu koo xam ni kii c'est la clé de toutes les solutions muy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul lii wone na ko yàlla moo ko jiital yàllaa ko teg ci kanamu jaam yi moo ko donn moo ni lil Moustapha nawaytu maa yu jaddidu sunnatuhu xarrawa inni ahmadu mooy yeesal sunna si yonent bi te bés bi wone na ko bu ñëpp jàppee mu nekk un patrimoine national un patrimoine international kon ñun war nañoo ngoy ci Serigne Touba bu ñu bëggee am dimbali yàlla kon maa ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp. waaw ginnaaw kàddu yi Serigne bi dénkaane. waaw ginnaaw kàddu yi Serigne bi dénkaane. yow loo ci sax. Vous revenez sur la prière d'aujourd'hui et aussi sur le sermon de l'imam. Ben écoute, nous rendons grâce à Dieu de nous avoir encore gratifié de ce jour qui constitue en quelque sorte une fête. Après un mois de dévotion qui constitue le mois béni de Ramadan. Nous venons de terminer ce mois et nous prions à Dieu d'accepter toutes nos prières, de les exaucer et d'absoudre tous nos manquements durant ce mois. Donc, pour recouper un peu les recommandations de l'imam, l'imam nous a demandé de nous retourner vers Dieu et il a prié pour que cette pandémie qui aujourd'hui à travers le monde, dans tous les pays du monde, que nous puissions nous retrouver dans des prières, dans de la pure dévotion et dans le retour vers Dieu pour que Dieu puisse nous épargner et que Dieu fasse disparaître cette pandémie et que la paix revienne un peu partout dans le monde. L'ouverture de la mosquée, le nombre, les mesures barrières. Mais les mesures barrières, nous l'avons évoqué le vendredi dernier. On nous a instruit, le marabout nous a instruit de nous conformer aux recommandations de l'autorité politique, de l'autorité administrative, des autorités médicales qui connaissent en quelque sorte les pratiques qui peuvent en quelque sorte nous épargner un peu de la contamination en masse, c'est-à-dire la distanciation, le port des masques, le lavage des mains, entre autres, et le respect du port et de la propreté d'une manière générale. Vous l'avez constaté vous-même, ici au niveau de la mosquée, ce sont ces pratiques que nous mettons en application depuis 2 semaines, 3 semaines. Et la prière d'aujourd'hui, avec le nombre de pèlerins, de fidèles qui sont venus ici, vous voyez que tout ce qui a été édicté a été respecté à la lettre. Donc nous saluons et nous remercions l'ensemble de la communauté musulmane à qui nous souhaitons une très bonne fête. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Oui. Oui, allez-y, Alaaji Madické ginnaaw kàddu yi Mbacke Faye ci jàllaleel ba mu la ci déglante leen rek déglante leen. waaw ñu dégloon Madické maître ginnaaw Mbacke Non, doucement, doucement. déglante leen. waaw waaw maa ngi leen di nuyu Sénégalais yëpp di ziar sunu sëriñ sëñ Mountakha ñi ngi ñaan yàlla na fi yàgg te wér li may wax rek fu ma toll sëñ Mountakha chance l'islam la chance Sénégal la maa ngi nuyu kilifa diine yëpp bàyyiwuma benn kilifa di leen ziar di leen sargal maa ngi balu àq Sénégalais yëpp te di leen wax ni baal naa leen
maa ngi ñaanal Sénégalais yëpp bàyyiwuma benn Sénégalais di ñaan yàlla yokk yiw yi yàlla yokk xéewal yi yàlla musal nu si li nga xam ni moo jaaxal àddina bi yëpp waaye nag jaaxalul nitu yàlla yi jaaxalul sunu sëriñ Cheikh Mat Bamba bu leen fàtte ni mbas amoon na jamono Cheikh Mat Bamba waaye ba mag ñi dajaloo ñëw wax ko mbas mi sëriñ bi si la génne loo xam ni moo fi jële mbas mi tey loolu siiw na si àddina bi li sëñ bi génne xalaaniyal hakimu fii balaya afiyatan nixmal hali mawlaya mbas mi dañ ñun nag tey daje bii nu julli fii ni ko sëñ Muntaxa santaane sëñ Muntaxa kat mooy sëñ Touba te bu leen fàtte ni sëñ Touba dafa julli si géej julli si géej moo gën metti téeméer yoon si julli goo xam ne da ngay éviter mbas mi dafa sànni deram julli yi sëñ Touba julli si exilam bi nga xam ne moom lañ ko exilé taw bi di sotteeku si kawam muy dënnu mustig yi di ko màtt mu nekk si ay dëkkuwaay yu metti dund julli googu li nekk xajoon na si julli géej gi li nekk xajoon na si julli yooyu mu julli li nekk xajoon na si waaye lan mooy secret bi sëñ Touba dafa mas wakkirlu si boromam ba mu jeex tàkk sëñ Muntaxa noonu la def ku jeex si boromam la ku jeex sëñ Touba la waaye kuy jël léppam bàyyi kaak boromam teewul nag mu dégal nu ni àddina da ngay góorgóorlu ba jëfe li nga xam ni yàlla mën na la dimbali ba nga mucc il faut ngeen fagarlu li nu bëgg si mesure barrière yi mooy nga takk masque di raxasu ngeen ban jegente loolu na ngeen ko jëfe waaye nag ñun fas yéenewunu benn yoon jug si li nga xam ne moo war mooy kennal sunu borom loolu la nu sëñ Moustapha jàngal léegi dëgg la mbirum àddina fexe ba mesure yëpp mesure sanitaire yëpp nga respecté ka loolu solution bu rëy la waaye jàppale nag solution bi nga xam ne moo nu mën génne si lii mooy dellu sunu borom képp seet leen rek exemple bi réew yi nga xam ne ñoo ëpp doole ñooy doon première puissance mondiale ñoo yore arme yi nga xam ne ñoo gën sophistiqué arme yoo xam ne dañoo wax ay xeeñtu nit rek fekk la fa nga fekk mu rey la ay drone day xeeñ xet rek lay jël xetu nit ki topp ko fa mu nekk mu rey ka ñooñu yàlla indi benn mbindaafoon bu tuuti mu tëleen la mu rey Amérique reyu ko fii kon dañu war continuer di góorgóorlu di fagarlu di def lépp loo xam ne mën nañu musal si feebar bi waaye nag gannaaw loolu nanu def li nga xam ni moom lañ sëñ Tuubaa jàngal mooy jox sunu bopp ba mu jeex takk sunu boroom waaw loolu rek mooy li nga xam ni moo nu si mën génne ñun nag sunu sëriñ dafa julli si géej gi sunu sëriñ dafa julli Gabon sunu sëriñ dafa wéetal yàlla moom képp sëñ Abdoulaye nee na fa mu nekkoon su daan ñaan yàlla sax amul ko kenn du wax amin amuloon ko téye satalaam kon tey ñun war nañu mën doyloo sunu boroom gannaaw ba nu fagarloo ñëw julli si fii lii mooy message bi noo war rendre te julli gi nu julli kat Sénégal yëpp lañ ko jullee ndoo Sénégal yëpp lañ ko boole amul xejj amul seen ñëpp a bokk sëñ Touba nañ ko bàyyi di ko boole si tarixa sëñ Touba nekkul si tarixa bañ na ba li mu woote al murid ku nam mu jëm sa yàlla sëñ Touba lu ko yëkkati mooy sunnatu rasulullahi ak diine l'islam la bëgg yëkkati ba sa kaw te julli bii wane naka lii dafa mel ne inauguration jumaa ji te ñi ngay ñaan képp ku fi ñëw ñu tàllal sunu loxo yàlla na la sunu borom musal ba nga xam ni
daa jël muslaay boobu tasaare ko si biir Sénégal ba Covid bi génn si biir Sénégal. gestion Covid bi ñun saluer nañ ko ndax état obligation mooy mu jël responsabilité am ak lu mu ko laaj. wax naa leen ni leen dafa am solo état taxaw taxawaay bu mat sëkk keroog ba ma gisee président Macky Sall wax naa ko ni que état day jël responsabilité am jël nga ko waaye état na fexe ba fu mu toll di diisoog kilifa yi di diisoog les composantes de la société képp ku bokk société bi. loolu dana tax li ki nekk war def mu yomb waaye nag jàpp leen ni ñun ñëpp am responsabilité si mbir mi du état rek ko yanu ki nekk am responsabilité ki nga xam ne dafa sàggan jëfewul li nga xam ne moom lañ ko wax ba yàlla def jàngoro ji dugg ko mu dem wàllu doomam wàllu jabaram wàllu ay mbokkam kooku kenn ëpp ko responsabilité moo tax mbir mi dafa nekk mbiru individuel ba pare nag di soog a nekk mbirum état man daal lenn laay wax mooy maa ngi ñaanal yàlla musal sénégalais yëpp waaw te suñu julli bii nu julli biir Sénégal te sëñ Muntaxa jubluwu si lu dul yëkkati lislaam jubluwu si lu dul kennal boromam julli gi yàlla na doon julli gi nga xam ni moo fee jële Covid bi ba kenn dootu ko tudd biir Sénégal waaw je voudrais d'abord saluer tous les musulmans, mais réserver une part importante à Serigne Mountakha et à tous les chefs religieux. Que le Tout-Puissant fasse qu'il partage avec nous ce monde pendant longtemps et qu'il leur accorde une excellente santé. Je me réjouis d'être là. Je suis venu prier parce que je suis un disciple, d'abord un musulman, mais un disciple de Cheikh Ahmadou Bamba. Et je me suis remémoré le geste ô combien symbolique de Seigne Touba priant alors que le bateau était en train de l'amener vers, pliant sur la mer, sur l'eau, alors que le bateau était en train de l'amener vers l'exil. Je me suis aussi remémoré les durs moments de la vie de Seigne Touba dans son exil de Gabon. Avec toutes les intempéries, Seigne Touba a toujours fait face.